bien que catholique la waaye sëñ Babacar di nitu jaamu biñ ko laajee ni ko mais pourquoi diggante jullit ak kéeféer nga faral Senghor bi kéeféer te Lamine Gueye bi nga xam ne bii faraloog moom yaa moom a dëkk Ndar yaa ko jàngal risaala mu ni kenn falloowu ma imaamu jàkka dañu falloo un député à l'Assemblée nationale de la France moo xam ne bi 99% yëpp wala 99,99% yëpp loolu kooku nitu jàmm la tey su fekkee ni Sénégal am na jàmm ji mu am ba Macky Sall mën diriger ce pays Abdoulaye Wade diriger que Abdou Diouf diriger que Senghor diriger que yàlla ak attitude sëñ Babacar ak sëñ Fallou Mbacké donc du affaire yu tariqa du affaire yu diine affaire yu humanisme symbole bi sëñ Babacar nag représenté mën naa wax ni c'est l'un des hommes les plus compréhensifs foo dem si àdduna ñu ngi célébrer sa grandeur foo dem si àdduna ñu ngi célébrer mbaaxam foo dem si àdduna damay faral di wax ni moom mii waroon nañ ko jox prix Nobel de littérature à titre posthume parce que soo sëggee si li mu bind te li mu bind yëpp jàmm na kon nag ñi ngi metti lu lii képp ku baax si dëkk bi lii na xadi waaye yàlla dafa teel di àddu si yu mel si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne dégg lu ne gis ñaaw def lu ne teg nañ ko si deram waaye yàlla daf ne wasbir ala ma yaqul wahjurhum hajran jamila wa zarni wal mukazzibina uli ni'ma wa mahjurhum inna ladayna ankalan wa jahima wa ta'aman za ghusfa wa azaban alima yàlla nit ñoo yonent bi muñal li ñu lay wax da nga sore leen waxuñu la yow yonent bi man la ñuy wax man mi ñuy wax man mi tax ñu soog am naa lu mu ko faje si aaya bu leer a leer kon nag daanu xam ni sëñ Babacar liñ ko woy si àdduna doon naa wax ni woy yu ñu woy sëñ Babacar rek mën nga koy jàngal si lycée école primaire loolu rek moral la bu nga xam ne bi mën nañ si former des générations et des générations waaye nag ñun doon nekk ay doomu gaynde te duñ wàcc suñu waas waaye nañ ko xaw wooyaat ko duñu wàcc suñu waas mukk looloo tax ñu ñëw taxaw fii si wasu ak ñi nga xam ne lu bon rek moo leen itteel suñu defee kii ëllëg mën nañu ñoo doyaat provocation la te ñi am provocation boobu les forces ténébreuses les forces obscures nga xam ni lii na taxaw rek moo leen bañ taxaw moo leen itteel ñoom lu leen neex nañ def man nag ma bëgg lancer la police ils ont les moyens de savoir qui est là lancer au ministère de l'Intérieur engagé enquête lancer au président de la République que na dénoncer parce que man na tal de loolu rek laa bëggoon wax asalaamaaleykum wa rahmatulah